asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo ci tàmbali semaine gi nag asamaan su dal la ñuy am mbokk yi ci daanaka réew mi yëpp seddaay bi nag dana fi desandi guddi gi jàpp bërset bi température yi gën a néew ci guddi gi ñu ngi koy séntu ca boori bëj Saalum bëj gànnaar mbokk yi bëj gànnaar réew mi tàngaay bi nag tamit dana fi desandi rawatina ci biir dëkk bi diggu bëccëg yi température yi dana yéeg bu baax dana weesu fanweeri degré juróom jëm sax ba ñeent fukki degré mbokk yi ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le suñu nataalu satellite nag di ñu wan asamaan soo xam ne dana leer bu baax bu ñu xoolee niir yi dana jóge géej waaye nag ma nga jëm ca boori Sierra Leone Libéria jëm boori Côte d'Ivoire ak Mali waaye nag du ak si Sénégal ci guddik tey gi waaye tamit ëllëg ci suba ngelaw li dana jóge boori bëj gànnaar ak penku mbokk yi dana fi desandil nag seddaay gi ci diggu bëccëg gi waaye dana indi tàngaay nag dana fi desandil seddaay bi ci guddi si jàpp bërset bi waaye dana fi desandil tàngaay bi ci diggu bëccëg gi mbokk yi bu ñu xoolee suñu animation satellite dañuy gis que ni suñu nataaluk guddi gi dañuy gis que ni température yi dana wàcc bu baax mbokk yi ca boori bëj gànnaar rawatina ca boori Ndar waaye tamit ca Podor jàpp boori Louga Linguère waaye tamit sa Thiès fukki degré juróom muy température bi gën a néew ñu ngi koy xaarandi ca Podor fukki degré juróom ñaar ca Louga ak Linguère fukki degré juróom ñett ca boori Ndar jàpp Thiès ñaar fukki degré mbokk yi jëm ba ñaar fukki degré benn la ñuy xaarandi ci li des ci réew mi rawatina ca boori Ndakaaru ak li ko wër muy maanaam Mbuur jàpp Thiès jëm Diourbel waaye tamit ca boori daanaka Kaolack jàpp Kaffrine jëm ba boori Tambacounda waaye tamit ca boori bëj Saalum diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda jàpp ba Kédougou jëm ba boori penku ca boori Bakel waaye ci tënk rek mbokk yi guddi gi jàpp bërset bi seddaay bi danañ ko wéy di nemmeeku ci goxu réew mi yëpp mbokk yi ëllëg ci diggu bëccëg gi dinañ xaarandi tàngaay bu fës sax ci biir réew mi rawatina nag ca diggu réew mi foofee ñu ngi fay séntu ñeent fukki degré ca Ndukumaan ca Kaffrine fanweeri degré ak juróom benn jëm ba fanweeri degré ak juróom ñaar ñu ngi koy xaarandi ca Diourbel jàpp Mbuur Fatick waaye tamit ca boori Kaolack ak Tambacounda fanweeri degré ak juróom benn ba juróom ñaar tam ñu ngi koy xaarandi ca boori Ziguinchor Sédhiou Kolda fanweeri degré ak juróom ñeent ca boori Kédougou fanweeri degré ak juróom benn ni moom la ñuy xaarandi mbokk yi ba léegi ca boori Ndar jàpp Podor waaye tamit ca boori Linguère température yi gën a néew ñu ngi koy xaarandi diggante Ndakaaru jëm Thiès Ndakaaru foofee la température bi di gën a néew ñaar fukki degré ak juróom lay doon ci capitalu Sénégal fanweeri degré ak ñeent ca boori Thiès loolee yëpp nag ànd ak asamaan su dal jant bi moo fi gën a fës séntuwuñu niir ci diggu bëccëg gi ci daanaka réew mi yëpp donc tàngaay boobee moo fi gën a fës mbokk yi ci diggu bëccëg gi guddi gi nag doon seddaay rawatina ca boori bëj gànnaar lii moo gën a fës ci xibaar yi lii mooy daanaka xibaaruk tàmbalik semaine bi ñu jox leen dig daje nag ba ëllëg ci yeneen xibaar météo mën ngeen wéy nag dañuy topp ci suñu xarala yi rawatina ci Facebook ci X Instagram YouTube waaye tamit ci suñu chaîne WhatsApp ak www.anacim.sn jërë ngeen jëf mbokk yi